Mon cœur est saturé de plaisir quand je bois l'eau pure et si légère Aquaterra. Sponsor officiel de votre santé. Aquaterra, mon lainan. Fille de l'école de Ferré Siréumi. Aïdom ou Réumi n'y a qu'il ligé. Ndordal, Duromba Aquaterra. Selna, Nerna, Barna, Yuna, Dalna, Teid de Fmaïdal. Aquaterra, Ndormu Sel. Yeah. Uh-huh. Yeah. Nyango ngi xer nyango ngi saga nena date diño di waga ande ki kens koko indaya nyango ngi fe pa pom la jana nyango yo xana ki so nyango yo bo xamon nyango do la ke kan moy nyango pam la jana nyango yo xana ki so nyango yo bo xamon nyango do la ke kan moy nyango nyango dafa lew mi ko do tok ni ko mag lay ke kan to nyango bobu jango boy ramu so ni nenañ dafa do nyango ko ko li pa malak me ku ne lay la mi so nyango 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 dafa lew ba do ko xew da dama ko wara yegal ñepp yek ko wayo nyango day tak jabar waxal mo fenkal kon fenkal no ma dañ ko yegal ak koñ bi rek ak suñu nit yu bax ko wax ko bax koñ xabal pale ni bay ban pare legui xam na nga wara def da nga wara dem soli bolok ba lañu lay japp ay xala yoy na na ma ka def sama lay tafal yaako na na kon jeex nga ta yo bay wo ken na na kon bay wo to kan yo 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 do yo de yo yo de yo bu ma nga yo yo na yo lay serigne cheikh soyou gisee di nga boy dem sol bolok boy ye dem ni nga fo to la re na to ha dem sol bolok Bon, yo ko buma jaare ni rek yo jaare ni bu ko def di wax wayo ñakku day tak jabar eh waxal na li tax jabar yo takko tous nga may tax rek tax jabar yo lay ci yo yo eh oh la la tax jabar na takku jabar takko tous eh wayo ñakku may tak jabar nga anda yo am wayo takko jabar wayo bay ma ha no yo dama may nak rek di mo wañi ni eh eh kess nga Yeah. Uh-huh. Yeah. Nyango ngi xer. Nyango ngi saga. Nena date. Diño di waga. Ande ki kens. Koko indaya. Nyango ngi fe. Papa plata na nyango yo xana ki so nyango. Ki so wa? Yang si esmol. Wow. Bah bah. Information comment ko baye ma nek ci keur gi
saw gaay ñoo wax lo kan la ndaay la mënu ba ñu xam ci sey han du lu mësa sey man mu nekk ci neegum sey kay xala lepp lu jëm ci walum sey man mi di sey kan war laaj yaag na maam tak jaw zu lay maye da ngay so bok maye gu na la nak ñe do no dem ngir waxtani waxtan waxtan pour ñew tok daane waxta contane lan ci teranga bu ngeen nu defar legi nak bam bes ngeen japp pour ñu may leen soxna bu ko defé ñu japp bes bi wax mako bu bo wa mané la wajal han wa fa ala yo yaaka lañu may way mu lo tey dul bu lefeur lefeur rek bu man da nga nek ci espoir ak yoy di wajal bes ka ka la bu won dama pour ñu tok xal wa nga xal ñu gatal boy bo su ñew nak ñu dol c'est tok c'est mara wacc wa legi nak baragu ñu wacc ñom ñe dem na legi lo denc mais lo denc la wax pour lo denc pour bu ma woy ne ma jappal nan la bes mu jappal bu pour xala du dem jakaja jakaja pour fofu lay dem maye je maye pour bu ñu maye da nga indi xaj pour ma joxe cian cian pour eh ñaat bu lo fonto cian gi la lay joxe pour xale bi jigen bi mom lay jël jëm ci siyada ak course ak kon lo su ko jëlé pour pour bu ko bo attaquer paraké mom bu nekk ci ay jafé jafé su ci yadam bo mu jëndé ci xaar su ciangi lu ci ñaan yalla da kay nangu su ko nangoo pul eh xama lalla bu ñu fonto xam nga luma leex bu baax kon yow da nga bëgg da ñu mayela soxlu ni rek ta yow sa dërëm gis dug han kan nga gis ku ne may sam ta du gënné xaar joxé ha ay ñaara eh xam nga lu ciang bari wul ñett juñné ñent ci yéme lan moma way sax eh ñoo ñi jël seen soxlay di len may 1 million nak dal la gëd han lo denc kon ci xaliss lo denc nga ne dencio dal yow ñaan ko xala ko mo ni xale bi jigeen bi bur keur mur muy sey ci rek yow fofu da ngay defal xaliss ñaar la jox xaliss bari na nak buñu démé fé di nga joxé buy bay ayeluma xamoy baye moy kun baye la xale bi jigen bi dal ko jox buy baye de buy ba antan sama ko bu yaay buy fe de buy bi nekul da ngay jënd buy jox da ngay jox ndegu buy le la fa jox nak ñu ko ndegu ba mu lek rak ko mo buy la ba u buy jox xana ko do joxe yeluma am kon wa yaw ma yaw fo kamo jaay yeram kan ba ma mo jaay yeram kamo jël sa tak ta ko waxay dag stack ma di ko jaay fi man xamna lu may def comme yow damay wax ngay dof doflu xamna lu ngay def legui nak comme yow dug nga ci xew bi mon nop te dencio dara do ma gatchet na ñey dem na japp ji beus te xamna buñ ma ñey dag buñ may jox do sori xamna lan lay def damay jël xew mi ma jël nogay jaw dal la koy ndayel waaw bu ko def ma ne nogay jaw bolom lay la couture moy sa nday ci xew bi waaw den jala na ci munaf tolu mon di nga fa jax waaw jafa yow do ko dem rek ne ko jafa nek bu mu joge ko su nogay ma jass gi baax na sa papa cheikh bara ndjay dem nga mo def gis kan bo ta na fa kala la mo ta go ma no no fa jara lo nak on añ ah fek fa benu ba go xam kan la benu ba xot am xaw am yaro tamay sol dalaj cheikh touré la cheikh touré de wallahi afi sul dankay da nga yaaka setalibi la kay sax mu plum cheikh touré baye ko ne lekk ma tay yalla bu mu ne dank ba mu lu bo ki wu yim taybi la kay sax pour mo ay setalibi wu talibi mo nga o bu furum bo bo da de ko ma kay mo jekal andak mo ki digol nga simsey te nga wañi wal talibi ah man ni jogal nga def simsey yere te nga wañi wal talibi ay detail bi la kay sax dama dal le fatone demal nga simili ñak ta nga tok ay ge mo nga def ay ge ah waaw da la bëgg wa so wa la baaw ko xew bi wa na ko mo la ko tudé sax ko tudé xew mi ay eh al gi tudé ko xew mi de wala wala ci mom eh ba de aligué ba aligué man ngay tere xam ade baye affaire la eh kay ap dama simé ko ap fek suba ma xalat ñu ma war tuddé bëss ma ñu wax la wa tuddé sa tuddé ko tuddé sa tuddé a baax na aligué ak kan aligué ak man jeex na dama sëñ sa fante bi lan ko waaj lan ko ñew mom wa gëna waaj suuf wa sa fa côté bëll la nek wa waaw wa baax baax na baax wala ñakku mo pol waj ni la nga doon gëné ci kon nak naan ma dañ may def dañ ma dem ñaanal waxtane mën nu mbé ndaay ñoy kën dakku leen ma fen
tokku nu te conseil ñu mel ñëm ñoy sey dama len jaay fala ma len jaay